ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Ibrahima Xuja Mbàkke xalifa Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke moo boole kaddu nuyoo yu ànd ak cant ak ñaan ak ngërëm jëm ci njabootuk Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke taalibe yi aju ci kër gi ngir seeni pëstef ak seeni taxawaay ci mboolem ndigal yéenu weesu sëriñ Ibrahima Xuja Mbàkke xalifa Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke di leen fàttali bisub ziar ba ñu baaxoon ca Dendey ñu jàpp ko samedi juróom-benni fan ci weeru janvier 2024 ca Dendey bu ñu xëyee dañuy dalal gan ña jàng alquranul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi 14h dañu julli bernde bu ñu sëlmalee takkusaan teg ca waxtaanu diine dund ak jaar-jaari Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke xabaan ak njabootam gu tedd ga seen digganteeg Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul bu ñu noppee sëriñ bi sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yëvi leen ñu ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul bokki Mbàkke ak mbusoobe seex yoon wi sëriñ Ibrahima Xuja Mbàkke nag di soññi boppam di soññi jëwriñ ñi bokkal kër Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke njabootug sëriñ Muudu Xabaan Mbàkke góor ak jigéen njabootug sëriñ Abdourahmane Mbàkke ci njiitul sëriñ Saliou Mbàkke njabootug sëriñ Abdou Ummi Mbàkke ci njiitul sëriñ Xabaan Mbàkke njabootug sëriñ Abibu Mbàkke ci njiitul sëriñ Ibrahima Mbàkke njabootug sëriñ Ibra Xuja Mbàkke ci njiitul sëriñ Dam Mbàkke njabootug sëriñ Muudu Mbàkke Ñaaxar ci njiitul sëriñ Xabaan Mbàkke njabootug sëriñ Cheikh Seynabu Mbàkke ci njiitul sëriñ Baara Mbàkke sëriñ Ibrahima Xuja Mbàkke xalifa Cheikh Ahmadou Ndumbe di leen fàttali bisub ziar ba ñu baaxoon ca Dendey ñu jàpp ko samedi juróom-benni fan ci weeru janvier 2024 ca Dendey gannaaw loolu mi ngi leen di fàttali addee ju ñu baaxoo dajale muy liggéeyub Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke lu di ko jébbal jëwriñu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul sëriñ Ibrahima Xuja Mbàkke di ca soññu njabootug sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke xabaan taalibe yi aju ci kër gi jëwriñ ju nekk soññu mbooloo ma mu jiite jiital ca waa kër Alaaji sëriñ Guèye murid Sadiq ba ci njiitul sëriñ Xaadim Guèye di jàmbaar lool ak ay rakkam ba tundu xabaan ak lu ko wër ci njiitul sëriñ Jili Mbàkke bokki taalibe ya waa Ngumba Ngeewul ak lu ko wër jiital ci sëriñ Xaadim Mbàkke ak njabootam waa Saate ak lu ko wër ci njiitul sëriñ Ndumbe Mbàkke Alaaji Njaga Faal ak njabootam te Dakar sëriñ Xabaan Faal ak njabootam te Kees sëriñ Fallu Guèye ak njabootam te Kees sëriñ Xabaan Guèye ak njabootam te Kees sëriñ Moodu Mbay Faal ak njabootam te Kawlax sëriñ Isa Mbàkke ak njabootam te Xombal sëriñ Babacar Dem ak njabootam te Jurbel waa daayiratul Abraar bu Touba ci njiitul sëriñ Xabaan Njaay sëriñ Ibrahima Xuja Mbàkke mi ngi yëgal siyaare bi waa diaspora bi te di leen soññi ci addiya ya waa Europe Asie Australie ak Amérique ku bëgg a joxe ab liggéeyam mbaa mu bëgg a jaayante mbaa mu bëgg a barkeelu mën naa ñëw Touba mosquée kër sëriñ Ibrahima Xuja Mbàkke te dafa fekk jëwriñam sëriñ Sidi Fay lépp lu ñu ko jox dana agsi ci sëriñ bi sëriñ Ibrahima Xuja Mbàkke xalifa Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke nag mi ngi sant jabootug Cheikh Ahmadou Ndumbe di sant waa dayri bi membre yi ak taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw Alaaji Cheikh Gueye Baye Fallou sëriñ Moodu Xabaan Mbàkke moo fi andi yëgle bi yàlla na sun borom yokk aw fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam ci barke sëriñ Moodu Xabaan Mbàkke barke Cheikh Ahmadou Ndumbe te Cheikh Mandumbe def ci diine ak ngor ci yoonu Cheikh Bamba bi dañ ko daayéem Mandumbe Mbàkke gor la ab jullit la te nangul Cheikh Bamba ba mel ne ab jaam sëriñ Mandumbe doomi soxna jàng di mbokk jaay ko boole sukk ak raam sëriñ Mandumbe Mbàkke takk nag der ñeent fukki at sàkkat na bay baleb ruum sëriñ Mandumbe toj na àll tey bay lu ñor mu yot Cheikh Bamba daa jëloo mbuum sëriñ Mandumbe daana bojj dagg rangale ngar ya boole semb ak leem sëriñ Mandumbe na la yàlla may kër ca njëndi aljanna ya may ko say doom te yàlla aar njaboot gi gudd fan wér faj sunu aajo yi te yokk sun koom la qualité fait la différence